waaleykum salaam wa rahmatullah. Ginnaaw bi nu jiitalee siyaar bi Cheikh Modou Mountakha yàlla na fi yàgg di siyaare mboolem umul islam di siyaare mboolem taalibe Cheikhuna Ahmadul Khadim di waxaat jërëjëf Cheikhuna Ahmadul Khadim di siyaare itam Cheikh Sidi Mbacké mi nga xam ne moo nekk ci bopp ko Cheikh Abdoul Ahad di xalifa Cheikh Abdoul Ahad yàlla na fi yàgg te ànd ak wér ak mboolem njabootu Cheikh Abdoul Ahad gépp mu mel ne tey moom suñuy kàddu suñuy mbégte suñuy témoignage suñu seede ñu ngi koy jëmee ci Cheikh Abdoul Ahad Mbacké muy Serigne Touba Cheikh Abdoul Ahad Serigne Touba Cheikh Abdoul Ahad moom damay wax ne dal ñun ñëpp suñu xel dal na suñu yaakaar dolliku na ndax baat bi nga xam ne kenn mënu koo ñàkk moom la ñu tànnaloon indi ñu muy kilifa muy am kilifa gu mat kilifa nekk ci moom te di ko déglu te lum la sant nga def ko nga ngoy ci moom te bañ ko booleeg dara muy Cheikhuna Ahmadul Khadim si Abdoul Ahad kenn ku ne baat boobu moo nu waxoon ne am kilifa gu mat kilifa te di ko déglu rek muy kilifa goo xam ne tamit kenn ku ne xam na ne damay wax ne boo xoolee fi mu toll nii réseau bi ci wàccaayu màggal Cheikh Abdoul Ahad gi foofu rek doy naa yem ndax ñi nga xam ne ñoo doon def témoignage yi koo ci dégg ñi nga fi dégg yëpp ñuy wax ay université lañu koo ci gis rek maanaam damay wax ne moom mën naa taxawee université ci ñoom ñu koy doon seede ba ci kàddu yi ñu mujj a dégg sëñ Youssou Diop yëkkati ko ak ñi ko jiitu muy njaboot Cheikhuna Ahmadul Khadim gi te waa lañ saqaafiye bi teew fa mu mel ne Cheikh Abdoul Ahad kon moom dafa waajal lépp te damay wax ne waxtu wu ci nekk dégg naa ci biir témoignage yi am koo xam ne daf ne bi muy def exil bi muy tere yi sunu borom tere ci dëkk bi maanaam bi mu egsee ci cigarette moom mooy ki ko njëkk a tere sax laay wax ci ab isla mooy ab dun boo xam ne continent boo xam ne ay nangam million ñoo fa dëkk muy Touba Mbacké loola di dox ba tey ji ñu dem ba bureau yi avion yi gaar yi agence de voyage yi bépp jataay bépp bureau boo xam ne rek bu mbooloo di dajee la rek maanaam tamit jataay bu yiw rek tere nañ ko fa loolu nag sëñ Abdoul Ahad dafa am loo xam ne damay wax ne yàlla moo ko xaasale ak borom liggéey bi nga xam ne mooy Cheikhuna Ahmadul Khadim ndax moom bi mu ñëwee yi mu njëkk a tere yëpp mooy li sunu borom tere te bëgg ko te tere ko jullit bi yooya tamit muy yoo xam ne tam sëñ Abdoul Ahad dafa bëggaloon doomu aadama itam ngërëmal suñu borom rek jullit yi bëggaloon tamit ñi nga xam ne tam bëgg nañ seen wérug yaram ndax yi nga xam ne da koo tere tey dañoo dem ba santé tere ko docteur yi tere ko kon sëñ Abdoul Ahad yàlla na nu ko yàlla fayal mu def ci ñun nag loo xam ne man damay wax ne bëgg sëñ Touba dund sëñ Touba baat yooyu Cheikh Modou Mountakha di wax yooyu man Cheikh Abdoul Ahad moo ko def ci man moom damay wax ne sëñ Abdoul Ahad moom mooy sunu royaakoon mooy sama royaakoon man waaw man dama ko bëgg waaw kon yàlla na nu ko yàlla fayal muy ki nga xam ne tamit buñ xoolee lim fi def nga xam ne képp ku xëy dib jullit li sam xel di njëkk a daj mooy yokk ñaan suñ borom yokk baatu yokk moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ci lañ ko xam ndax moo ñëw yokk jumaay sëñ Touba ji moo ñëw itam indi fi résidence Cheikhuna Ahmadul Khadim di fi nekkal Cheikhul Khadim dafa nekk muy kër sëñ Touba loolu Cheikh Abdoul Ahad moo ko fi indi tànn nag li nga xam ne Cheikhuna Ahmadul Khadim da koo dëkkaale woon ba saxal ko muy daaray kaamil di jàngulu alxuraan suba ak tusbaar ak takkusaan bi mu ñëwee mu dem tabax kërug alxuraan dencukaayu alxuraan loolu Cheikh Abdoul Ahad moo def lu mel noonu liggéey bu mag mu ñëw itam tànn li nga xam ne mooy li des ci yoon wi li nga xam ne mooy li nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha dafa wax ne loolu mooy li nga xam ne mooy jiitu ci liggéey bi mu ñëwee lim njëkk a tànn teg ko ci kanam mooy naalu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké boobu nga xam ne moo ko tàmbali woon muy daaray xam-xam kon sëñ Abdoul Ahad léppam xam-xam la daara jooju nag kenn ku ne xam na ne
Cheikh Maodo Muntaxa bi mu ñëwee da ngeen bay de bil Mustafa li bannal xudus madrasa tanbiya yazulul aza wal jahlu wal kabadu mu ne bi mu ñëwee naalub Cheikh Abdoul Ahad bi moom ci la ñëw rek sof tey kenn ku ne xam ne ne yóbbu na ko foo xam ne tey kenn ku ne xam ne ne la Cheikh Abdoul Ahad waxoon tey naal bii moo ko seedeel ndax lam ne woon mbay mu nangu xol yi nangu da ko ëpp dool te xol yi nangul nan Cheikhuna Ahmadul Khadim tey kenn ku ne xam ne ne biñ tëjee aéroport yi tëj marché yi tëj gaar yi tëj fépp tey ji la xol yi gën a dund tey la xol yi gën a gëm Sëñ Tuubaa tey la xol yi gën a ubbeeku tey liggéey bii nga xam ne mooy liggéey Cheikhna Cheikh Mouhamadoul Mountakha bii mu woote muy université bi kenn ku ne xam ne ne Cheikh Abdoul Ahad moo njëkk a woote 1 milliard waaw bi muy woote 1 milliard di wax ne yokk bi 1 milliard 500 la maanaam milliard bi mat na am na ku mottali loola ba mu koy wax tey jii kenn ku ne xam ne ne tey ki fit nekk di Cheikhna Ahmadul Khadim mu Cheikh Mouhamadoul Mountakha bi mu ñëwee woote fi moom tam mu woote 7 milliards 37 milliards tey jii gis nga ku joxe 500 millions gis nga ku joxe 1 milliard loolee moo la war a xamal ne Cheikh Abdoul Ahad baatam yooyee ba bufti bu di wal fo moom rek ci la ñuy gis muy waqaf yoo xam ne waxtu wu ci ne ñu di ci am bind yu bees waaw kon daal ñun loolu lañ doon indi lim indi nag ci suñu digganteeg dindi complexe ba mu set wicc ñun ñoo ngi diaspora ñoo ngi bitim réew fenn fucc na dañ fay dem ci aéroport yi waaye kenn ku ne xam ne ne bàyyi na fi loo xam ne muy bàyyilaat boobu nga xam ne tey damay wax ne ku amul doom joo tudde Sëñ Abdoul Ahad sax boo dee murit bëgg nga jëmmi li tax sa taalibe di gën a ràññu ñu xam ne yow mii sa carte d'identité mooy muridullahi murid tadiq muy mbub moom nga xam boo ko solee mu weex tàll nga wala moom mën a doon muy couleur muy mbasee wala lu mu mën a doon boo ko solee tey foo romb duñ natt bi yow kii kan la alali Sëñ Tuubaa rek ci lañ lay taf kon Sëñ Abdoul Ahad indi na fi loo xam ne indiwaat loo xam ne tamit loole moo nu ko waxoon gëm loonu ko tamit nu gis loolu gëm ko te loolu dund ko nag it ba loola tey jii murit bu ca nekk loolu da lay doy sëkk muy fu benn murit nekk ci àdduna rek ñu def ko muy Touba tey kenn ku ne xam ne baatam boobu nga xam moom la ko yàlla fayee muy Sëriñ Touba Cheikh Abdoul Ahad tey jii loolu moo indi Touba Espagne Touba Lanzarote moo indi Touba diaspora Touba fépp loolu kenn ku ne xam ne Cheikh Abdoul Ahad la ko yàlla xaasale kon daal loolu lañ ci doon indi di wax itam suñu diggante ak itam liggéey bi nga xam ne tamit ñoo ngi koy liggéeyal sëriñ bi tamit ndax moo waxoon ne man lu ma am danaa ko joxe ba mu jax takk moo soññee woon itam ne lépp lu waay bëgg a bari leen na ko nangoo joxe ba kenn ku ci ne gis na ne tey jii yow li tax nga am ngërëm liy tax maanaam li nga am muy yokk liy tax ngay mucc mooy li nga yor nga nangu koo liggéeyal yàlla nangu koo liggéeyal Cheikhuna Ahmadul Khadim waaw kon daal loolu lañ doon indi seen bokkum taalib Assane Diop xidma yàlla nañ ci daje barke wa xida waay jël si na daamoo fi xidmati wa ablahum maaraamoo inna li si na saarahon li xidmati fa lahumu diyaara wasal jannati di siyaare nag mboolem waa diaspora bi yëpp seen bokkum taalib Assane Diop xidma Assane Maam Jaara jërë